mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw ki nga xamante ni nag mooy Adamo mi ngi génn nag di def ay révélation yu doy waar ci couple ki nga xamante ni mooy Sohaibou Télécom ak soxnaam si di Mame Diarra ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. salaamaaleykum gars yi sama xol neexul ku ma xam-xam ne man temps yi maa yore défense su jigéen ñi Sohaibou Télécom nit ku bon la te Sohaibou Télécom du nit ku baax aawam bi di Mame Diarra da ko jàpp dóor ba dagg tuñ yi Fatima di doom ji da koo dóor ba dagg ndigg li maa ngi vidéo yëpp barki Serigne Babacar si maa ngi vidéo yëpp Mame Diarra ak Sohaibou Télécom instant bi danoo am ay problème Mame Diarra mi ngi kër dellu na seen kër Mame Diarra dellu na seen kër Mame Diarra nag jirim la parce que yaayam dafa génn àdduna waaye Mame Diarra Sohaibou da koy dóor ay goro yu Sohaibou maanaam ay gorom ak ay njëkkeem ñoo ko génnee kër ga ñoo ko xeex ba mu génn kër gi nii génn na këram beneen bi ci tegu mooy ay mbokki Mame Diarra dañ koo togloo pour mu sëy maanaam li ma gën a metti mooy ci affaire bi mooy Sohaibou da koy toroxal mais mbokkam yi dañ na ko mu toog sëy maanaam muñ te Mame Diarra ngi bëgg a dee te mun ta wax nii daa am ak problème ak Sohaibou Télécom sëñ Saliou mi ngeen di gis Sohaibou di teg naan sëñ Saliou sama doom ji juru ko sëñ Saliou ak Sohaibou ñoo bokk ndey ak baay ma répété Serigne Saliou ak Sohaibou Télécom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay maanaam rakkam la mais du doomam léegi nag Mame Diarra instant bi mi ngi ci souffrance yu métti di aawam Fatima leen jël teg ko ci kaw mais Mame Diarra ñu ngi koy toroxal bu métti te man du ma nangu benn góor di toroxal jigéen yéen ñiy jigéen di femme su ngeen gisee vidéo yi gis preuve yi da ngeen xam ne Adamo du waxantu yéen ñëpp ngeen soutenir Mame Diarra parce que góor guy toroxal jigéen du ko baax salaamaaleykum wa rahmatulah. réew mi daan na ana lawbe yi laalaaka da dana bàq lu neex laalaaka nee na lawbe yi xëy tey daanu si place am dañoo jënd ba mu bëgg ako ñoo mën seen nit waaye laalaake yow yaay seex yi ñàkk laal wóorul del ñaan yàlla sa place bu boo xëyee lawbe yi dafa daagu bu ñu jëndu sax leen bàyyi ñuy daagu waaye laal nga fu neex ndax nee nga lawbe yi nga faral lawbe yi nga àndal waa ana lawbe yi yaay seex woon na leen daw leen waaye laal nga ñu baax laal nga ñu riis laal nga ñoo xam ne bu ñuy ànd ak yow joomu nañ laa defu ñaaw laal nga ñoo xam ne bu ñuy ànd ak yow même boo leen bàyyee duñ la xas duñ la wax di ñaaw ndax ñoom du ñu joxe bopp rocc la meñ déedéet law ba day ànd ak yow su ngor dem ba mu jeex law ba ngay àndal te doo ko defar dara mu aj la sa kaw law ba ngay àndal di ko defar dem ba amatoo mu ànd ngorom di ànd ak yow di la sagal déggoo ma de ana ñuy ànd ak law ba yi aka ñoo am ngor aka ñoo am jom te bëri valeur ngor du alal de ngor si jikko la ñoom ngay seen marché ñu sol seen i piliweer sol seen i sër di jaay nga di leen nekkee waaye boo demee seen biir kër la ñuy lekk kooku fa ñuy tëddoo fa ñoom ngor moo fees si ñoom moo tax du leen gis lu bari liggéey lañu xam ñàkk joroñ ñoom moo ana law bay léegi leen vraiment di ger baax yaay seex baax nga ñu riis baax nga ñu mën a sot bàyyi nga di boo laalee benn lawbe laal nga téeméeri lawbe law ba juloog law ba yet ñoo bokk benn maam bi ñun ñëpp bu ñu dàqee ñoo bokk benn maam bu ñuy jooyee ana law bay réew mii ku leen fi gënul leen taxawaal jiwu leen si ay place waroo leen di ñaanaat seen ñaq rek ngeen xam fu leen fekk yéen a ngi dang di liggéey seen ñaq rek ako ñoo bëri jom te man seen nit moo ana lawbe yi mamaate say bàq na leen lu neex laalaake yàlla lawbe yi dooleel ko defati ana lawbe yi yéen ñëpp nag daw leen sa mama Vulgaire ndax dafa xëy nag xëya lawbe yi tey ana lawbe yi foo leen ne lawbe France lawbe Italie lawbe Dakar laalaake dangaa ñàkk ki ñaar. jigéen ñi nekk ci TikTok bi def commerce ñoom ñëpp femme bi moo ci gën a sonn madame Sarr man dem naa ba ne ko madame Sarr est-ce que doo leen defal li ñu bëgg ngir nga am jàmm compte bu mu ubbi du def 5 jours ñu tëj compte bi ndax lan prix yi muy jaayee moo arrangé wul commerçant yi moo tax commerçant yi di signaler ay compte am ñu koy tëj madame Sarr daal yi ngeen di gis ñu koy jaayee 3000 4000 ci marché bi moom 1200 la koy génnee prix en gros day dem Chine Dubaï di indi ay bagages ay conteneurs ay dàll ay sac di ko joxaat xale yi jigéen yi ñuy dem di jaayewaat di ci am dara loolu moo arrangé wut commerçant yi moo tax compte bu mu ubbi di def live compte bi def 5 jours live bi day fees dell ñuy signaler ay compte am di ko tëj mu nekk lu ñaaw loo xamante ni man dafa ma miti tellement ci jigéen buy daan doole sénégalais yi wuy si ko gëm ko woo jigéen ñi ci liggéey yéen commerçant yi signaler compte madame Sarr nag delloo si leen seen xel ci yàlla te xam ni fii yàlla rek a fi nekk madame Sarr nii may waxee yéen mi ngi ci ñaari place ak ñeenti dépôt heure bu xëyee mi ngi jaay bu ngeen bëggee jaay comme moom ni muy jaayee wàññi leen seen ay prix yi
daal yi ñuy jaayee 3000 ci marché bi moom bu ngeen àggee 1200 leen koy jaayee prix en gros am na loo xam ne koo ko wax tegu ci bëtam loolu du ko gëm seetaan leen vidéo bi da ngeen abonné ci compte bu bees bii nekk ci suuf ak madame Sarr kuy jaayiwaat yaay neex la seetaan leen vidéo bi. numéro yi 77 la 730 66 30 wala ngeen woote 77 707 09 43 am naa place Pikine am naa place Pikine marché Zing am naa place Pikine marché Savanel fu ngeen ci ñëw rek di ngeen ñu fa fekk boo bëggee carton ñu jaay la mélangé la boo bëggee kii en gros ñu jaay la mélangé la dàll bi 1000 francs lay génnee en gros 1000 francs ñu jaayee leen 5 paires yi 5000 10 paires yi 10 000 nga jaay dàq bénéfice 100% dàll bi jekk na tubaabe la su ma paree ba rek ci vidéo du ngeen fi fekk dara parce que dàll bi day gaaw a jeex dàll bi li tax mu taxaw fi amagul vidéo duggagul ci groupe mais buñ defee vidéo mu dugg si groupe bi du fi taxawaale ku bëgg profitool